mina seytaan rajim bisimilah rahmaani rahim. Sëñ Sawru maa ngi lay nuyu di la siyaare di kontaan ci teew gi nga teew fii di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di sant sama buntu ci sëriñ Tuubaa sëñ Daaru Asan waaye di siyaare sëriñ Abdou Rahman moom sëriñ Ibrahim sama wasila di sant sama ñaari waajur di kontaan bu baax nag ci waxtaan wi nga ñëw ak man di lu ma sawar lool nag ginnaaw bu loolu jàllee ñu doon def ak leeral ci médecine traditionnelle bi nga xam ne ci la ñuy yëngu di ci leeral wàllum li nga xam ne si ci lañ nekk instant bi muy ndoxum siti ak hémorroïde ak wàllum kàttan ak estomac di ci sant bu baax nag ci suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooñ ci may xam-xam bu wér boo xam ne yàgg nañ ko maîtriser waaye ñemewuñ ci woon a xuus ginnaaw ban ci amee ndigal sëriñ bi nag ci ak yeneen soppe yoo xam ne ñuñ ko jëflanteel la bañ xam ne li ñuy def xam nañ ko mën nañ ko kon moo tax tey ngir jëmmi yàlla ak sëriñ bi ak bëggu ak leeral li ma la ci njëkk a leeral nag mooy wàllum ndoxum siti mi ak hémorroïde mi ngay gis ak kàttan bi ma ko dalee defal yàgg na lool war naa mat ay at waaye dafa am ñu ma ci doon liggéeyal ñoo xam ne am na ku nekk Ndakaaru am na ku nekk Ndar am na ku nekk Mbuur ba ci Tuubaa ñoo xam ne dama ko doon liggéey man liggéey bi nag nekkul lenn lu ma ciy jënd loo xam ne lenn lu ci nekk maa ko wutali sama bopp ci àll bi gas ko weer ko ba mu wow na ma ko war a weeree wal ko di ko doo ko joxe ma gisit ne joxe gi tamit dem naa ba kilifa yu baree bare daal ne ma loolu warul ndax li ci war mooy ñi ngi koy jox fun ci àgg rek war nga mën a àgg fu ko raw yow mi ko defar ba fintul li may wax ak yow daanaka joxatuma ko kenn diirub weer wi dama doon wuti rek di dajale di defar di teg ñi ma ko doon joxit xëy na jariñu nañ ci bu baax a baax a baax a baax